أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن شيخ الخديم قاد له الله ما اختار له السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki juliti mbokki taalibe yi mbokki waa daara ji noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul suñu jaamu yàlla te fulal ñu ko di jaaxi seexil xadiim di ñaanal bu baax cheikh Muhammadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànd ko wér ci barke borom Tuuba. Gannaaw lool mbokk yi ñu dikk ak yéen ci seen yóbbulub suba mu jëm ci njàngale sëriñ bi ak i ndénkaanim ñu tedduy sell yi te fees dell ak i njariñ ñu di ko toxale ci téere sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadiim ibnu sëriñ Mustafa Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barke borom Tuuba. mbokk yi ñu ngi ci téere bii di waxtaani borom Tuuba ñu fas yéene jàll ci ndénkaanub ñeenteel bi waxi sëriñ bi ci julli. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem sëriñ Tuuba xaadalahu laaxu maxtaaralahu mas nay sàkketlu ba waxtu wa tàbbee kenn bàyyiwul ba mu ñëwee ne leen firi leen mboolem lu ngeen fi sàkket ba ñu noddeeg léegi wér na lool. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem waxi sëriñ bi ci julli sëriñ Tuuba xaadalahu laaxu maxtaaralahu mas nay sàkketlu ba waxtu wa tàbbee kenn bàyyiwul ba mu ñëwee ne leen firi leen mboolem lu ngeen fi sàkket ba ñu noddeeg léegi wér na lool. mbokk yi foofu la ndénkaan bi yem. sëriñ alxaaji Mbàkke nee na am na ay wuute ci làmmeñ yi ñiy nettali wallaahu axlam. ñu jàll ci ndénkaanub juróomeel bi waxi sëriñ bi ba tey ci julli. bokk na ci ndénkaanem ak ay njàngaleem sëriñ Tuuba xaadalahu laaxu maxtaaralahu mas nañu koy bayal toolub dugub ba waxtu wa jotee kenn bàyyiwul ba mu ñëwee laaj fu ngeen tolloon ba waxtu wi di jot ba waxtu wi di teew ñu wax ko mu ne dagg leen lépp wér na lool. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem waxi sëriñ bi ci julli ba tey. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem sëriñ Tuuba xaadalahu laaxu maxtaaralahu mas nañu koy bayal toolub dugub ba waxtu wa jotee kenn bàyyiwul ba mu ñëwee laaj fu ngeen tolloon ba waxtu wi di teew ñu wax ko mu ne dagg leen lépp wér na lool. mbokk yi foofu la ndénkaan bi yem. sëriñ alxaaji Mbàkke nee na lii sorewut ak sàq ma doon tàkk am na ku ma ne baayam nee na ko ca la bokkoon tisbaar itam la woon wallaahu axlam. mbokk yi kon sëriñ alxaaji Mbàkke moo ci andi lool maanaam ndénkaan bi kon ñu andi maanaam sorewul wala nuroo nag ndénkaan ba ñu njëkkoon a indi te muy ndénkaanub ñetteel ba mu jëmoon ci sàq moom doon tàkk sëriñ bi wax ne bu ko kenn fay ne ñëpp julli ji. ba tey ndénkaanub juróomeel bi it gis ngeen sëriñ bi li mu jëfandikoo fii daa am ñoo xam ne dañ ko doon bayal toolub dugub ba waxtoo jotee kenn bàyyiwul ñooñu di bay kenn bàyyiwul sëriñ bi laaj leen fu ngeen tolloon ba waxtu wi di teew maanaam bi waxtu wi jotee fan ngeen tolloon ñu wax ko mu ne dagg leen lépp. sëriñ Alaaji Mbàkke nee na lii sorewut ak sàq moomu doon tàkk. sëriñ Alaaji nee na itam am na ku ma ne baayam nee na ko ca la bokkoon tisbaar itam la woon. sëriñ Alaaji nee na am na ku ko ne baayam nee na ko ca loolu ca la bokkoon maanaam bàyyi toolu dugub boobu am na ku wax sëriñ Alaaji ne ko baayam nee na ko ca loola moom ca la bokkoon.
nee na itam jullik tisbaar la woon. wallaahu alam. mbokk yi bu ñu jàngatee ndénkaan yi ñu weesu yépp muy wax ci julli, li mu ñuy xamal rek mooy sëriñ Tuubaa fonk gum fonk julli ak it dayo bum jox li nga xam ne moo di julli. moo waral sax ci taarix gisuñu ku mësa julli ci kawum ndox, moom rek la ko yàlla jagleel ba àdduna sosoy léegi. kon nag képp ku ko yaakaar bul sàgg ni mukk lii di julli juróom. saa bu waxtu yi jotee rek demal nga def ko ca teel. am na ndénkaan boo xam ne sax sëriñ bi wax na ne saa bu waxtu yi jotee looy defati rek yàkkuy sàcca yam. bu julli jotee lu ngeen di def, lu ngeen nekk ba julli jot bàyyi leen ko te dem julli ji, ndax bu ngeen ko di fu rek yéen a kuy sàcca yam. wallaahu alam. yàlla sunu borom sàll ci